bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima wolofal gi da ko defoon di ci fàttaliku sëriñ bi ñu tudde ko xasida ak Wamsasin. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima Wamsasin. cey yow xatam Wamsasi yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaareem. cey yow xatam Wamsasi yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaareem. boo taxawee njaareem ba déggub kabar àdduna dootu jar fi yow ab koppar. soo julli jee ba mag ña ñëw ba sàppe soo xalamee àddina far la sàppi. tabax yu rëy yooyee fataaxi Njurbel soo xalamee Tuuba mu mel di buur mbël. soo xalamee sun mbër ma féeru Tuuba ak sëgi guy texe ya xar bis boobee. seetal boroom jigal ma nekkoon njaareem doon na tabax lu far na seetib xabroom. fekki na sangam ba ngëmam nga feeñ na sengam ba wër xabroom ba xaajoom jeex na. boroom tabax gu réy ga moomoon jaaxal su xalamee Tuuba mu dal koy jaaxal. xanaa xamoo mbërëm Kajoor ma Isaa tabax ga muy tabax xajul ci Isaa. Wamsasi yaa tàggale Balla ak Isaa kaane Kajoor kaane ca Saalum Yiisaa. Wamsasi yaay naqar wu ànd ak bekkoor te xam ne daaw jéeg ak i daaw noo ngi buur. yóbbu nga mbër ma lambu jaa ngi ne gorom ña daa tëbantoo ko siboo ngi ne xeram. àllarba jëm fi ne bërit jëm Tuuba keroog la mbég jee feeg ba nuy dem Tuuba. koo xam ne daana dox di fakki maasam Wamsasi yar na ko ba dellu naa xam. gone yi daa dox di faloo ay junni tey reere lay ji mag mu wax ñu jànni. ñépp a ngi dox di waaru tey yërëmlu te xam ne daanañ wure tey xalamlu. yaa tax boroom gaawaan di seeti Makka te xat ya wey moo daa dalal waa Makka. Wamsasi yaa def xat mu kenn dul fàtte waxuma la xiif bi ci yàlla xatte. kenn tëlatul kenn ku nekk a jaaxle te xam ne xat yeewey ku nekk a baaxle. kilifa goone ndax ku dem xam fa dërëm soo fa demee ba yër këram di ko yërëm. réew moo ne ndax soo fa demee xam fa lëf soo fa demee la nga yoroon ñu ne ko ëf. murit bu daa jox sëriñam ay téeméer yow xat mi yaa tax ba xamul ren fanweer. koo xam ne kii daanañ ko jox ay junni yow xat mi yaa tax ba xamul ren junni. sëriñ ma sàmba mi nu daa may junni yow xat mi yaa tax ba xamul ren junni. tubaab yi sax yaa tax ba dootuñ leble te xat yawey daanañu riis bay xable. Wamsasi yóbbe nga tubaab yi joote seen jay wéet na gisatuñ kuy juuti. haddina yaa ko mën a jooy te mën a mbas te mën a wor te mën a soppeeku baras. giñ naa ne yow loo mën a def te tukki woo bañ mën a dal di seeru Bàmba tekki woo. nun dëddu nañ la démb ba nga daa jaayu mësuñu laa faale waril sa gaayu. allaaxiraa di kër gi tax nuy wóolu sëriñ bi kuy muriit keroog nga kiilu. keroog nga fàtte haddina ak na toom ya ak wor ya ak naqar ya ak tiisam ya. bisub keroog lay sog a feeñal xar baax ñamu taseel jamono ñéppay xëy baax. murid yi ak tiijaan yi ak ku sàmm te topp yónneen ñépp lay faf ramm. keroog nga gis fa waaju réere yàlla su ko gisee gindi ko jox ko yàlla. moo gaaw ci tàggale nit ak seytaane su ko gisee leeram gi dal koy daane. moo mën a fekk waaju bañ fetteerlu xëy nooya nooy te du fetal du dóorlu. yaa la xasaay woon ca ama jay sasi wàccal gërëm nañ la ci ama Wamsasi. wub nga demal noppalu mbakk yaay góor ku wàlli woon sa lamb yóbbu nay cuur. tëggaale wuñ la jël nga ndam fa Tuuba yërëm nu def nu mbër mu rëy bu boobaa. te bu nu jadd bu nu tasaaroo bu nu jeex
te bu nu noonoo bun xuloo te bu nu xeex te yoonu tërbiya wi yàlla bum fay te noon yi yàlla buñ ci tàbbal aw xay te nga yoral nu Mustafa ak i rakam te yor ko yor sunu njaboot yor ñi la gëm te may ko fan wuy wey di wey te jox ko la nga yoroon ba ku ko soob mu jox ko murid yi yépp mi ngi leen di boole te xool na leen gër ya nga leen daa xoole yeesal na jàkka ji te yeesal tab gi yeesal na tërbiya gi xew fi Mbakke sëriif yi waa Makka ki waa Madina tereel na leen xalaat na yoonu diina nañu dabaat lañu rawoon ca baayam jaan ju ndaway ju mag ju kot fulaay yem ku weddi gis ngóolool nga jox ko baaroom suñ ko lugul moccuñ ko gas ab xabroom amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa mawalaahu muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fi lxizbi wa radiyallahu an alxadimi maa talaamidati bilmaxdumi wa wahaba allahu bihim li muusa xànd ak sëriñ tuuba te tàggoog buusa